Lahi falyatawakkal al-mu'minun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala suñu jotaay bi yàlla naka boole ci jotaay yi mu nangu comme ni ko sëñ Cheikh ñaan lépp luñ fi def rek yàlla na barke ci barke Mbacke Lahi Hommage Sherif wala ñu amoon ay kaddu yu ci bëggoon sànni ci fi taxawoon léegi di Limaamu Laay Sarr nga xamante ne moom mooy président daayira Columbus ñu ngi yëkkati ngërëm ak cant bu rëy jëmale ko ci jëmmam moom ak képp ki nga xamante ne moom moo uuf ci ginnaaw ci wàllu Columbus. Limaamu seen liggéey rafet na seen liggéey sell na te jàmbaare ngeen diine ji li ngeen ci taxawee yàlla gis na ko yàlla na yàlla fay mu Limaam yow ak sa njaboot yëpp insha allahu taala. la ca tegu mooy Allah bi nga xamante ne moo njaboote daayira yi fi nekk yëpp muy tudd association des Laayeen d'Amérique. liñ ciy wax nag mooy képp koo xamante ne saaba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñu ngi la ciy woo nga ñëw waaye tamit dañ la ciy laaj benn question mooy lan nga liggéeyal Seydina Limaamu fii ci Amérique ndax dafay yem rek ci dem daayira ndax dafay yem rek ci ñëw conférence waaye lan nga ci def Allah bi soxla na yéen ñëpp Laayeen bu nekk Allah bi soxla na la message bi may jëm rek ci Allah bi mooy yaa xam daayira New York bokk wala Columbus wala daayira New York wala sax nga dëkk koo xam ne Dayton wala fu amul daayira na nga góor-góorlu koo mën a contacter ci wàllu Allah bi ndax ñu liggéey diine ji fii ñu ne xaju fi nag li diine ji soxla yépp buñ ko fi doon wax dafay jël temps bu bëri te loolu du sababu jotaay bi moo tax loolu message boobu rek laa leen di wax ku fi jóge ku nekk mu lay ñaan lillahi wa rasuli nga contacter kenn ba koo xam nga laaj naka nga mën a liggéeyee Allah bi message yi Allah bi loolu dong laay si wax du ma ci guddal. la ca tegu nag mooy ñu am fi ay gan yoo xamante ne insha allahu taala war nañ fi ñëw léegi teewaguñu waaw kon consul bi mu ngi fi El Hadji Amadou Ndaw mooy consul général ca New York kon monsieur consul ñu ngi lay dalal ci jàmm insha allah ñu wax ne ambassadeur bi ONU bi nekk Nations Unies moom tamit Cheikh Niang war na teew ci jotaay bi kon tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla indi ci jàmm. li ci des nag mooy lan mooy sababu jotaay bi ak lan lañ ci war a waxtaane ñu koy wax ci anglais men's role in society maanaam taxawaayu góor yàlla yi mu jëm ci ñun ñi ci jamono ji ñu nekk loolu sëñ Cheikh Mbacke mii war a waxtaane insha allah. damay wax nag waxtaan yu bëri ñu koy yàq mooy lu ñu déglu te déglu dafa am solo gis nga bu ñu bëggee jariñ te gëm naa ne bu ñu dégloo li nañu fi yóbbu loo xamante ne mën nañu gunge ren ba dere ndax ki koy def mooy kan mooy sëñ Cheikh Mbacke Lahi ibnu Sherif Abdullahi ibnu Seydina Isaaru Lahi ibnu Seydina Imaam Lahi kooku moo toog nii ñun ñu am chance tey mu ñëw war ñu defal waxtaan mbokk yi sëriñ Cheikh mii Mbacke Lahi mii sëriñ bu jafe la bu jafe gis ci jamono yi ñu nekk ndax rusloowul taalibe tegul tànkam fu mu ko war a teg waxul la mu war a wax te diine ji kenn mënu ko ci dama ko wax ne moom daane bu raar la moom sëñ Cheikh wax ma ci Laayeen de ci jamono nga gis ku mel ni sëñ Cheikh daane bu raar la di nga seet ba sonn balaa ngay teg sa loxo kenn kon moo tax ma ne sëñ Cheikh yàlla ko fi yàgg
damay nettali ne lii c'était en 1990 en 1990 ci salle bi kan moo fi am lu gën a suufee 30 ans who got less than 30 years old in this room just raise your hand very quick if you got less than 30 years ñu bëri ñu yëkkati seen loxo ñoo xam ne amuñu 30 ans Serigne Cheikh Mbacke dama tasante moom ca Ndingala muy weeru koor ñu ziyaare ba pare ba ñu ziyaare ba pare yàlla dogal fekk ñun ñu ngi war a jógee Ndingala daay leen Dakar ak lu laay war a dem ziyaare Papara ca campagne fekk sëñ Cheikh yi loolu moo doon yittee bu jógee Ndingala dem ziyaare keroog Serigne Cheikh mu la bàyyi daal daara ji ma yor mag ak daara ji mu ne ki ci raw ci daara ji mu ngi yal nuun wal xalam 30 ans ci ginnaaw fanweeri at nit judd na fi màgg fi takk fi jabar am fi wërsëg Cheikh Mbacke ba léegi mu ngi yor daara mu yaatu loolu fu nekk mu koy yàgg mbokk yi gis nga Serigne Cheikh Mbacke mi dama koy wax sànq œuvre maanaam li mu liggéey ci diine Laayeen buñ ko ci seppi woon dina bàyyi pax bu mag foofu te sama wax ci kaw te kenn du su déggu ci dara xam nga àdduna bi fii toll nii nit ñi ndeysaan ñu bëri xamuñu sax lu leen naqari rek comme ci am na ñuy këfin gi nga xamante ne mën na nekk lu baax waaye lu si ëpp seytaane ku nekk naa da ngay wane sa mbéj naqar da ngay wane nangam fekk ñoom li leen neex ak li leen naqar yëpp ñu ngi koy muñ xool objectif bi lan la di dem moo tax gor ku mel nii ku ko santul ku ko gërëmul di ko xalam wallahi lazim day yàgg rek waaye doo ci am dam wallahi lazim day yàgg rek doo ci am dam Serigne Cheikh daga baax yaatu te xam lu doo sa jaar ba neex ak naqar yaay teew kii tëj carambara donc bu ma toppee mbir mi dina xaw a gudd te xam naa ne man nii samay wax taxul ñu koy toog kon fa tabarakallahu sëñ Cheikh ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati waaye rek sëñ Gasu Ibrahima Lahi soxna Kodou Lahi ak ñoom gaa yi jógee Sénégal yëpp waaw yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla fay te li ma leen fàttali woon na sànq si julli bi mais da ngeen génne xaalis bi na xaalis bi bëri tey nañu bëri macha allah teral li nga xamante ne ñoo fi nekk kon wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
كنا أكرمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yu tedd ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan ci yàlla suñu jataay bi yàlla ko yàlla boole ci jataay yam na di leen jot li ñu yóbbu xalifa Seydina El Hadji Abdullah di ñaan yàlla yàlla na fi yàgg taan wér yàlla defal ko njabootam bi yëpp waaye yàlla defal ko kilifa diine yëpp yàlla dafa dogal moom ku ko tudd nga tarix yëpp ci Sénégal tudd nga lislaam bi yëpp ndax mooy ñoom ñooy moom kon nag ñu ngi nuyu di ziar course bu waay yor di wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel ci sa pas-pas di ñaan pas-pas bi yàlla na dëgër ba àjjana di nuyu kilifa yi fi teew ci góor ñi ak jigéen ñi bu ma limee jum fu waaye mën a jóge rek ñu ngi am mbégte ci sa teewaay waaye di la ñaanal yàlla nga yóbbaale yiw waaye yàlla nga delloo ak jàmm waaye maa ngi ziyaar suma kilifa yu baax yi fi teew nga xam ne dañu am cër ci man ñu doon samay kilifa Alaaji Omar Sarr di koy wax Baye Ngalla Sarr bu ma neexee ma ni moo fi teewal chef de village bu Cambérène di ko gërëm di ko sant ci taxawaayam danoo ñaan rek yàlla na fi yàgg tàmbir loolu lañ lay ñaanal man dama bëgg nit ku am personnalité te loolu lañu xam ci moom kenn du yàpp diine ji di jaar ci moom kenn du yàpp Sénégal di jaar ci moom waaye kenn du yàpp Cambérène di jaar ci moom ma teg ci nag suma xaritu bopp di kilifa ci man mag ñi soppoon ko am fuñ ko teg œuvre diine ji ci wàllu tabax mag ñi moom rekk la ñu wóolu muy Alaaji Mbacke Lahi di def kat lu baax ba pare noppi kon ma ngay sama xol sedd na bi ñu fi dajee maa ngi ñaan yàlla na fi yàgg te am wér yàlla yokk sa sutur ngeen may ma nuyu Alaaji Moxtaan Mbàkke dafa doon bu baax di sama mbokk te gis naa ni jamono bu ñu jógee mu jóg te yàlla tax Alaaji Moxtaan jërëjëf ci sa taxawaay te lii mooy diini ji mooy li war waaye ma ziyaar consul général di la wax ni sa teewaay ci suñu biir sedd na suñu xol ndax yéen la yàlla yenti kon dañu lay ñaanal sa yéen yàlla ko yàlla waaye fan mbooleem koo xam ni président bu ma rumee jiw nga teew ci jotaay bi nuyu nañ la sargal nañ la ziyaar nañ la fu way mën a jóge waaye nag ma ànd ak samay bokk yu baax njaboot gi Alaaji
Alaaji Njaga Faal yi ñuy toog di ko jàmbure di ko dal Njaga jërëjëf ñii lu ko wax ci moom mën naa ko signé ndax maa leen yàgg Njaga jërëjëf yal na la yàlla fay Libaas Ngaar jërëjëf ci sa taxawaay da nga nekk Rhode Island taxaw taxawaay bu am solo sell kon nag sant jërëjëf waaye bu mbaaw kenn du la fay sa taxawaay rafet na yal na yàlla barke yal na yàlla sutuwaat waaye Imam Malick jërëjëf Imam Malick Sarr jërëjëf yal na yàlla barkeel yokku sa sutur yokku sa xéewal waaye Alaaji Asan daw rek ci diine ji rek te moom itam du ko boole ak wax moom dégg ngeen li mu résumé dafa wax ni moom yàlla daf ko dimbali mu nangu dogal ku nangu dogal rek doo sonn kon Asan yàlla la yàlla fay sa taxawaay yàlla fay lu Maam Alassane Laye muy wax papalaan ci taxawaay moom itam rafet na moom day defar rek ku sonn la ci diini ji waaye sa maam la gënoon a sonn yal na la yàlla fay ah Seydi sama waykat di doom ci maam maa ngi lay ñaanal yow itam yal na la yàlla jàmm ngeen ma yóbbal gërëm nag ku bari tiitër laa ko nga gërëm ñaanal ko muy soxna Adama Seydi Lahi ndeysaan gis nga ñëpp ci àll ndeysaan waaye sang jërëjëf sa taxawaay ci dëkk bi ci diine ji ci njaboot bi yàlla na ko yàlla fay wax dëgg yàlla na ko si la woon sama xol sedd na ma gërëm nag sama waykat gasu ñu koy wax Ibrahima Diong sunu xol sedd na yow lii lay sa cër ndax ku xam sa baay foo taxaw rek boo yuuxoo xel yi dem ci sa baay yàlla nga am at yu ëpp ya sas na yàlla defal la sutura waaye Papa Lahi jërëjëf sa taxawaay rafet na ci réew mi yàlla la yàlla barkeel kon doom jërëjëf yàlla nga teere yàlla nga teere ma ñaanal nag dama am soppi boo xam ni démb lañu woon yàlla dogal nattu dal ko fii muy Alaaji Umar Gueye suma xarit la yàgg na ci Sénégal ak soxna malakul mawti nag jël doomam ñu koy wax Abdou Aziz noo ngi ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko tàbbal ko àjjana mbokk yi soppi yëpp ziar naa leen maa ngi leen di jéggalu nag maa ngi leen di jéggalu ndax cofeel fii nu toog julli bi ñu fi julli léegi lu neex a layal la fii néegu yàlla la sa ñaan bi dafa waxoon ni bu fekkoon ni bu ma jullee ci église sama ginnaaw nit ñi duñu dem di xëccoog waa église ba seen église kon dinaa julli ci église kon fii ñu ne tey yàlla ak moom bu nu fi jullee man li ma yëg ak yàlla rek ko wax yàlla nangoon na suñu jaaw kon nag mbokk yi xam naa lu nu yàgg tey ma gumba sama bàyyi wax na lu am solo koy wax ko ne ku la déglu nga bëgg man déglu ma moo ma gënal nga jox ma dollar moo ma gënal ndax li ma war a am kenn mënu ko xaj te kàddu yi may wax daf ma ñor la ma jaral man ma jël sama biir te sàkkuma kenn ku ma ko fayal ci fu mu mën a jëm ci àdduna
li may def lan la man kaana lillah kaana laahu lahu ku nekkal yàlla rek yàlla nekkal la kon nag bu ma sañoon ngir dimbali ma rek may ma nopp yi ak xol yi xam nga lu tax ku ci ne ci ñun sa kër dafay am jamono boo xam ne danga koy réflexionné ndax ay fissure nga pentuwaat changé moquette yi photo yi nga yóbbu ca tapissier ba ñu defaraat ko yéemoo ca ba ci ndabi waañ wa nga defaraat ka beesalaat ko sa oto sax nga yóbbu ko ñu defi entretien loolu kan lañ koy defal nit lañ koy defal nit kooku ñu koy defal nit ci boppam nag moo gën a yey ñu réflexionné waat am déet nit mu gën a yey ñu beesalaat ko xam nga lu tax aada nit mooy fàtte waaye dafa toog ak sang bi rek di xultu naan naafaqa Hanzala naafaqa Hanzala naafaqa Hanzala mu ni Hanzala naafiq la Hanzala naafiq la yonent bi ne ko lu tax nga ni naafiq la mu ne ko ndax ñun bu nu toogee ak yow sooy waxtaan ak ñun dafa am lu ñuy yëg dootuñu soxla dara ci àdduna sa kàddu rek la ñu bëgg di dégg ñu yëg ni mu nuy jaay waaye bu ñu tàqali ko ak yow dem ca marché ba ak relation yi rek fàtte la nga nu waxoon kon xam nga la nafiq yonent ñi ne ko gis na su ngeen doon taqoo di toog ak man wala bokk li ma leen di wax ngeen koy dund yéen ak malaaka yi yéenay ànd di tudd ci kaw kon nag waxtaan bi folklore tuddiwuñu fi ñi daw ay kilomètres jóge képp Canada jóge ci yeneen attaque 12 heures 14 heures de temps yàllaa tax te yiw woowu dafay ñaan suñu borom ku ciy dellu ci ñun nga yóbbaale yiw bi lu fi indiwul ci jàngoro yàlla ko son borom ba teg waaye ku ñàkkoon yàlla nañ fi doxee am ba faw ku waroon gàtt fan yàlla la guddal sa fan mbokk yi tëdd yi lii moo tax suñu borom ni fa zakir ndax fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kon amul sikk ne dañu war a waare waaye am na koo xam ni yoonam nekkul ci waare fa ñuy waare sax na am koo xam ni dina toog fi ñuy waare waaye soo waaree ba yeggal mu ni maza qala anifan lan lañ doon wax léegi kon moom bokkul am koo xam ni mu ngi toog fi ñuy waare mais moom day tànn bu koy waar benn la bokk moom tarixa mu déglu la benn mu faat yow déglu la intérêt rek lay seet ci yow ci lu ngeen sekk mu déglu la bu dul yow dégluwul la waaye am koo xam ni fu waare mu ngi jóge rek moom njariñ la lay xool gaa yi ko bëgg ñu bokk ci ñoom nañu bokk ci ñoom gis ngeen danger bi tax ñu war a gën a góorgóorlu mooy suñu rôle ci kaw suuf buñ ko bëggee matal dafa am benn obstacle bu nekk ci suñu digganteeg suñu rôle boobu ñu war a doxal ci suñu dund xam nga obstacle bi lan bànneex consul général yaa ngi may dégg bànneex te gis ngeen bànneex day ñaan bànneex bi ñu la may yow daganal la ko pour nga dunde ko ak bànneex bi ñu la teree mu doon lu araam nga ko dunde bi ñu la digal nag pour nga dunde ko maa ngi lay dégg bu ko ñett mooy bu ko jeexal bu ko jeexal donte la leew na bu ko jeexal ndax bekken lu bees la bëgg boo jeexalee bu baax bi biñ dagal
day dem ca bu bon te bu demee ca bu bon ba rek musiba moo tax ma ni la bu ko jeexal lekk sax bu daganee ci yow boo ci xëlee mu wax kon bu ko jeexal bu dagan bi laay wax fekk yaa ngi koy réserver rek mu doon jariñ ci yow mbokk yi tedd yi yéen ñëpp xam ngeen ni am na koo xamante ni yàlla daf ko defaloon teraanga ba ñëpp yiim ko ñee ko ca teraanga ja tey mujj na ñàkk teraanga ja dara xañu ko ko lu dul bànneex bu bon bi fala dem ba ñàkk ndax tey su ma gisoon ku jub dem di dem te fu mu jëm baax matériel mu bañ boo toppoo la ci biir yëpp dara yóbbu ko fa lu dul bànneex noonu nga koy gisee ci koo xam ne amoon na wér boo ko xoolee koy dox rek nga xam ne kii dafa wér waaye ñàkk na wér bi te wéradi nga dara yóbbu ko lu dul dafa toppal bànneex bu bon boobu ba mu xañ ko wér bi nga dem seeti koo xam ne taaram yéemoon na moom bu defee yaramu neen sax nga xam ne dafa fi waaye tey ñàkk na taar ba lan moo ko xañ mooy bànneex bu bon boobu lee nga gis koo xam ne xel ni da ko warul bu xalaatee ba tëral la nga yéeg waaye dafa topp bekkanam ca bànneex bu bon ba tey ñàkk na xel ba mu ngay taxawaay mbokk yi tedd yi jamono boo jógee nag ne da nga bëgg a découvrir gaa yi fa ñu ne ca la bon la ñu ne ca seen bànneex la billahi boo mooy tuul la leen fa téye yow moo la fay téye bari waa na koo xam ni dafa ne naa mos ba mu mosee rek noonu la continuer kon moo koy tëdd lii moo waral gaa yi daje ginnaaw bu ko gërëmee Allah ñaanal leen sant leen ci seen taxawaay parce que lii yomb waaye effort bi ñu koy defe ak sacrifice bi moo tax suñu xol sedd ñoom itam ñuy xool lu jëme diine ci kanam diine laa wax al islam am na ñu taxaw ci nag tànn thème boo xam ni mooy rôle doomu aadama ci kaw suuf mooy nu mu war a dundi thème bi nag man sawar naa ci pour waxtaan ci yi nga yàq bokk na ci yàq say wax nga ne yàlla amul ku ko wax yàlla yàq say wax ñaareel bi bokk na ci yàq say wax nga ne yàlla bindul nit yàq say wax la ayyuhal ixwa fillah yéen mbokk yu tedd yi ala kulli xaal yàlla de ci coobare ak mbaax ak xereñam baa ko xereñ na ngeen ko dugg bu baax moo bind nit may ko ñaari xéewal yoo xam ne may ko ku dul moom dëgg bu baax yàlla bind nit may ko ñaari xéewal dañee bu ma sañoon am ku dendeeg moom di ko ko firil ab lay njong dañee ku baax la waaw dama wax ni yàlla bind nit may ko ñaari xéewal yoo xam ni nit rek ko may xam nga xéewal yooyu la daf ko may xéewalu xel mu mën a tànn te xel moom may ko malaa may ko jinne yow rek lañ ko may moo tax mu ni laa ikraha fi diini xel moo tax forcé amul ci diini xat tabayyana rushdu min al-ghayy dëggaa ngi nii caaxaan la ngi nii léegi nag mu bàyyi la sa xel may la liberté kooku kenn am ko yow rek yaa ko am yow nit beneen bi ci des mu doon xéewalu nit mu yónnee ko yonent ci moom mu jël nit moom suñu borom may
ca pouvoir bu jóge ci moom mooy mu yónni ko ci nit ñi jox ko ay mu'jizaat loolu dama wax ni jinne amu ko malaaka yi amuñu nit rek moo ko am waaye ba loolu amee ci coobareem mu wàcc doomu aadama nag ci kaw suuf nit war a doon koo xam ni dafay soxla wéttal parce que moom rek ci kaw suuf du neex foofu mu am ñu dëkkal ñuy jàppalante ku mel noonu nag ku mel noonu laa wax bu wàccee ci kaw suuf ala kulli xaalin wuute dina am mbëkkante dina am xëccoo dina am mooy li nu daal yàlla nag subhanahu wa taala dal di joxoñ doomu Adama ca suratu Nisaa mu ne fa xuliqa daifan mu ne nit dafa fay déglu ma attentivement nit dafa fay ñun nag xam nañ ci dara suñu borom ëlbati ko ci suratu Hud ne la ya'uusun kafuur nit dafa gaaw a découragé dafa gaaw a xaddi ba pare mën a sëkk jëf yàlla wax ne suñu borom demaat ci suratu Ibrahim mu ne la zaluumun kafaar nit dafa mën a tooñ nit dafa mën a tooñ mu demaat continuer waxam ja nag ca Israël wa kaana al insaan ajuula wa kaana al insaan ajuula wa kaana al insaan ajuula nit dafa yàkkamti ñun ni ordinateur di dawe noonu la ñu bëgg a dundee c'est pas possible wa kaana al insaan ajuula yàlla muy ca Israël wa kaana al insaan kafuura ba tey nit yaa mën a sakk jëf ñu defe ne jeex na mu ni wa kaana al insaan qafuura mu ni nit dafa nay nit dafa nay danga nay ci sa digganteeg sa borom li mu la digal nga cof waaye ba nga nay sa diggante ak nit ñi wa kaana al insaan qafuura bu fekkee dimension bi nag moo am kon mënul ñàkk moom ñu mbëkkante mënul ñàkk moom wuutee am te gis ngeen règle bi kenn mucc ci bàyyiwul kenn laa wax li may wax xam nga ñan la fi bàyyi ruu yi rek la fi bàyyi ruu yi nga xam ni ñu ngi yaroo ci école yàlla ruu yi yaroo ci école yàlla ñoo mucc ci lii jaar ci loxo yonent yi jaar ci loxo yonent yi ñii rek ñoo ci mucc ñoom seen dund dañu teggil charge seen société waaye doon nañu charge ci seen société tey am na ñoo xam ni ci nit ñi dañu sonal seen société impôt yi ngeen di fay yépp ci ñoom la jëm taay nit lañu ñuy ñun waaye doy yóbbu na leen ba état yor leen yow nag nga bokk ci ruu yi ñu yar ngay participer pour lu développer sa réew mbokk yu tedd yi kon man dama jàpp ni ruu yu sell yooyu man dama dogu man Cheikh Mbacke Lahi ne Cheikh Ouseynou Lahi ci rang bu njëkk bi la bokk ruu yooyu ñu yar ruu yu sell yooyu nga xam ni xam na na muy doxee xam na na muy waxee Cheikh Ouseynou Lahi ma nga ca kanam ndax moom dundu aar la doon dund ci société bi baatu aar nag ku xereñ boo ko xam dundu exemplaire ci waxam ak jëf te nag daf ko teg ci charia lambatuwul woon moom Chérif moo tax ba ñuy tagg maam Papa Lahi bi ñuy tagg maam dañu ko résumé dañu ne Mouhamadou moom day turam bu baax wa yàlla na loo mën a wax doo mën a passé baax na wax ko Chérif bu ko waykat bu xoolee ni que Chérif dangaa
tey nag def leen di waay non góor ñi lu ñu waroo ko jigéen ñi tey non sànq déggal ngeen ma dama waxoon ndax yem bu ñibbi bàyyi la waaye comme que mbaxalum xeer la jëkk sóor taxul a jëkk ñor ah dese nañu ay minutes après ñu xool ngeen Chérif Chérif doon ko bind yàlla dafa waxoon maa man ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal maw'izati al hasana baatu sagesse mooy nit koo xamante ni fa ngay teg sa tànk da nga koy xam la ngay wax da nga koy xam la ngay jëf da nga koy xam doo yem ci xam ko waaye lu mu doon bu jotee nga def waaye fa nga ko war a defee nga koy def waaye Chérif wax leen ma ku mu mus a toogal yëkki kàddu ñu ne kàddu gi war ko woon wax lu génn ci gémmiñam rek dafa rafet waaye Chérif da daa baax man su ma koy bëmbëstal dama bëgg ñu jàng ci ala di Ndiass professeur Chérif da nga baax te yaatu teen mais déglu leen Chérif da nga baax te yaatu teen bu tey mu neex mu nga may nurul Mariane marul yaa ngi di fi def hommage Serigne Ouseynou mérité na ko ndax Serigne dafa amoon relation ak ñëpp maa ko wax waaye la bëgg na neex alxuraan xoolati maamam nekk fa bi ma rahmat min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalb lan faddu min hawlik yàlla dafa xool maamam nekk ci sababu si yërmande bu yàlla yërëm jaam ci la nooyale seen xol ba ñu topp waaye bi ñu la toppee yow soo ngandalu woon ñu wan la gannaaw Chérif nag ku toogoon moom doo bëgg a jóg ne leen mu waaw yéen itam Chérif Ouseynou xoolal bul ko xam ba gis ko boo ko nee jàkk rek dafa am looy yëg bàyyi nga la yéen tubaab yi yéen a wax élégant Chérif bu taxawee rek nga xam ko di yéen a wax éloquent bokkul de wax ña dafa sell ta set bu jàkkaarloo yow buy wax ni muy dugg sa xol du yéen a wax arrogant mais baat boobu lool nañu bari ñu ni dañoo mën a wax rek nga topp wax dem sax bu ñu gis la moonte ko mën a wax la waaye xamoo fooy waxee xamoo wax ko Chérif nag dafa xam wax toog te xoolal dinaa la wax xoolal lu gën a dangereux ci Chérif mooy noppee Chérif mu ni teg yóbbu sa ngoo xoolal ba pare mel ni rëbbu bu àdduna doon toj Chérif du geesu man curiosité dina ma jàpp ba lu xew ma def mais Chérif ci boppam monsieur l'ambassadeur maa ngi nuyu Chérif ci boppam d'abord ni bu lépp doon toj nii lay def xam ngeen li may wax yéen loolu la muy teg ak daal humilité xoolal li nit di
tiitaroo Chérif Ouseynou am na ko ba pare dal kan mooy maamam ngeen ci bindee kan mooy baayam yoon ci yàlla Isa ibnu Mariama yàlla nga xam baat bi lu muy teg mooy ñaari weer yaa baax Ousseynou Lahi yow ndax sa maam la gën te yow ngëneel bi ci sa maam jël nga ci waaye yow man xiyaam kenn du jàll te jàllul ci sa maam waaye kenn du gis sa maam te jàllul ci sa baay de la jeunesse ndax defal ngeen woman ngeen sang jubal yaa dëggal sa waxin ay Ousseynou te sax ku may seede yaay docteur de la jeunesse tax defar gannaaw woman gannaaw fay jubal ngeen yaa dëggal sa waxin xoolal Chérif Ouseynou dafay toog ak moom doon koo xam ni ku ñu bedd nga ci société bi mais Chérif bu toogee ak yow ay minutes boo ñibbee am loo yëg sagal nganu sanga sigil nganu yow yaa nu may dam defar nganaw kon kay nganu yi ñam bi yow ni laaj yàlla na sax am na ñoo xam ni bi ñu ñëw ci réew mi dañ fi indiwaale seeni valeur ay waay borom bañe yi déglu leen ma gars yi déglu leen ma may leen ma limaamu may leen ma sa ñëw ci réew mi taxul ñu fàtte diine Laay Laay Rasulullah am na njaboot boo xam ne bi ñuy jógee Sénégal di ñëw dañu indiwale seeni valeur li ngeen tudde cencement noonu la baax na maa ngi ñëw la ilaha illallah moo leen dal waaye xoolal sëriñ ni jëpp ci réew daje gaañoon ñu doon ras di sol jëngal di sol yooyu bënn seeni naw xoolal Chérif toog ak ñoom accepté leen ba pare tàgg li ñu sol ndekete tàgg gi yëpp am na lu mu ci diw non saa fee dafa rafet waaye yow ku la defal ras waaye jaar bi ban kii la sax gis nga nii lay waxee ci ñoom waaye ba ci yàgg mu ne waaye course gi nag ak lu mën a xëy course bi def ko ci sa poos ba pare nag may na nag sens saa su ne nga ñëw di ko ziyaar xoolal gars yooyu doon ñëw tamit noonu dañuy jékki-jékki wat seen kawar dindi jaar di sol cëlbu yu am na ci koo xam ne ci néew yow cafee lañ ci Chérif Ouseynou sedd la fa ñëw galas gi bàyyi dugg ci Chérif Ouseynou génn fàtte fa dàll yi ndax mbégte bi ko sedd bi jàppee lay soog a yëg ni daal lan sol kii mooy Chérif Ousseynou Lahi
moo tax mu ne suñu ci réew mi taxul ñu fàtte diine bàyyi lay Rasulullah ndax Ouseynou laay ñu lay sa xuloo di tax ñoo di sax Sherif laay doomi laay ay san ci baay kon kay Rasulullah question bi mooy nan la nit mën a dundi ci société dund exemplaire dund bu ñuy roy waaye roy yonent bi ca dundam wala boog nga bàyyi loolu nga ni gars yi mu wax ni ñu ngi yaroo ci école yàlla fan la ñu teg seen tànk nan la ñu doxee ba am réussite ci jël ci seen biir société lii laaj la su ma lay tontu dama lay def ñett léegi ma jeexal waxtaan day daan ñett laa di wax gaa yooyu fi ñu jaar ba réussir ko loolu laa bëgg yow nga bàyyi ci sa xel pour nga ko def ci sa tànk xoolal bu njëkk bi ñoom dañu xam lu tax ñu ñëw ci àdduna dañu xam li tax ñu ñëw ci àdduna ku réere lu tax nga ñëw ci àdduna doo réussir sa mission du benn loolu ñaareel bi dafa am ñeenti responsabilité yoo xam ne ci seen loos lañ ko teg te loolu dañ ko teg ci suñu loos ñun ñëpp ñoom ñooñu nag li tax ñu réussir ñeenti responsabilité yooyu xoolal dañ ko matal ñetteel bi li tax ñu réussir dem nañ ba xam ne nekkati àdduna du kër tôt ou tard day jeex léegi nag ñett laa la wax may ma dellu ginnaaw ci benn bi bu jëkk bi dañu xam li tax ñu ñëw ci àdduna Chérif dafa xamoon li tax mu ñëw xam nga lu tax est-ce que bu jëkk bi mooy nga xam sa li tax nga ñëw ci àdduna pour nga mën a réussir sa mission gisu leen am na ay nit yoo xam ni ambassadeur am na ay nit ñoo xam ne yàlla xéewalal na leen ñu xam seen mission bi ñu nekkee tout tànk am ci sax ci ñooña ñoo xam ne bit bala ñuy gane àdduna xam nañ seen mission et man nekkul sew am ci ñoo xam ni xam nañu seen mission waaye yàlla daf leen dimbaliwaat may leen tawfiix ba ñu tegu ca yoon wax am ñoo xam ne xam nañu seen mission may na leen tawfiix moom suñu borom ba ñu tegu ci yoon bi waaye wala may na leen tawfiix ba ñu am réussite am ñoo xamante ni bi ñu xamee seen mission nekk ca am ca réussite yamuñu ci réussite ba mais dañu ñotti ay nit teg leen ca yoon ya ba ñu réussir et gis nga li may wax dama lay indil exemple du ma la wax du ma la joxul exemple imam Saxiir lii ma doon dund fële moo wax exemple bi suñu mufti bu mag boobu déglu ma attentivement dafa mag ñi ne ñu mam libaas laay sama ma daana leen xibaar naan abdu mi ñëw moo di siiwal woote maa di yubee ya Sherifoo mag ñi ne ñu mam libaas laay sama ma daana leen xibaar naan abdu mi ñëw moo di siiwal woote maa di yubee isa kii exemple la boo xam ne lu palpable la ana ma kay kii may wax soo ko xamul mooy xam général bu laay kii may wax soo ko xamul mooy rakk bu bàyyi Seydi Thiaw góor bu baax mooy rakk bu bàyyi laan góor bu baax kii may wax boo nee maam doon ko jur juumoo boo nee maam bay ko jur juumoo boo nee sëñ naa Isaa ko jur mag yi nee nu maam li
góor bu baax bu tedd bopp tooñul kenn laa wax kii ma lay wax boo xamul mooy mag Mouhamadul Basir sunu imam bi nga xam ku dégg turam bëgg ko ku jàkkaarloo moom bëgg ko ku jaxasoo moom def na yaa ngi àjjana mag yi ne ku ko yërëm laa ku ko ñeewante laa ndax lu diis la mag ñaa ngi ci biir mu génn lu nekk lay dajal yàlla jàppale ko kii ma lay wax moo ko xamul mooy magu sama baay maam Libaas Laay nga xam ne xoolal bu julli jotee bu waaree gaa yi wër kasa mag ñi neenu maam Libaas Laay sama baay da doon wax man ak du baay kon moom sama baay doon it sama xarit Maodo mu ne ma Serigne Cheikh ci xew mënu daje kilifa yëpp toog sama baay man bu baax toog Maodo toog kilifa yëpp toog ñu ma Serigne Cheikh yow la ñu dégg suma kàddu ma ne yéen fu ngeen toog aw ma fa kàddu sama baay Maodo ne ma kàllax ñàkkal am yaa ngi waxal keroog la tax ni yëpp bàyyi Maodo ne ma Serigne Cheikh xoolal kii nga xam ne bu xutba ba pare damay wax sama njaboot nañ ma wëral xutba billaahi korite ak Tabaski nañ ma ko wëral ndax ma déglu ko ndax li muy wax dafa wér te dafa neex ku ko topp jóg nii la ko waxee ne ma xoolal samay doom fekk ñaari doom ñu ngi toog bàyyi seen bàyyi toog ci ruum ci suufu sama bàyyi maam di baas xoolal mu ne ma xoolal xale yi kii moo leen jàngal ca Koweït tey ñu ngi nii gis nañu ko seen xol sedd na man mii nag ci seen bàyyi mosuma jàkkaarloo maam di baas tey la ma yàlla wërsëgal ma jàkkaarloo ak moom ak li mu def ci samay doom kii dama wax ni mooy magu boo xamul ki ma lay wax mooy magu sama bàyyi maam di baas mu baax moom waaye dëgg mooy magu nag sunu imaam Maxtaar bu sa maam Babacar ak am fulle kenn du ko fooy mu ni ma doom man duma xaritoo ku fonkul diini ji fu mu jiitee ñu bëgg bu aji boo jotee rek ñu sikki waaye yàlla fi yàgg tam maam Alassane Laye aywa sunu bàyyi yàlla fi yàgg tam sëñ Ablaye pour ngeen comprendre lii imam Saxir wax ak li ma leen wax ni am na koo xam ne avant muy ñëw ci àdduna xam na mission xoolal maama ma signal dégg ko wax dafa ne mag ñi ne ñu maam Libaas Laay sa maam ma daan na leen xibaar nan Abdou mii ñëw moo di siiwal woote bi kon dëgg Serigne Ablaye xam na mission bi waaye xam na dina ko dox waaye xam na ni dina réussir woote li may wax ci yëmbal la xewoon ba ci yàq
ne kon nag ñun buñ la doon teeroo yàlla na yàlla fay. amiin. xoolal ci yëmbal la xew mu ne buñ la doon teeroo ka berndeel jëm tamit loolu du fay li nu bàyyi lay defal wala déet gaa yi sama bàyyi bu kumba wax na ko lu ñu defal diine ji ki nu fekkoon mu sant Thiaw ñii sant Seen ñii sant Diouf ñii sant Ndiaye nga xam ni wàllu kas wàllu askan tas na adduna andi na ay guerre kooku ñëw ne dañu leen sant yi ngeen ñëw mu sant laay ki def loolu ndax mën nañ ko fay ki tax réew ki tax ñu xam yàlla ndax mën nañ ko fay léegi nag mu ne ko buñ la doon teeroo ko berndee jëm jëli loolu bu fay jëf ci ñu bàyyi lay jëf mu ne neexmal dali nag moo jël dégg neexmal dali mooy ki yor mission bi mbir la neex ma baax na ak dali kii ma leen joxe neex ma baax na ak dali responsabilité bi mu yem mooy yonent gi muy siiwal buñ la doon teeroo ko berndee
tey déglu waxtaan woo nuyee ci rabbana so ko Sëriñ Abdoulaye Thiaw defal ni ñu màggal ko woo nuyee ci rabbana ñu la naan waxtaan déglu imam ni mu waxee ñoo ngi toog tey déglu waxtaan woo nuyee ci lan jërëjëf Lass jërëjëf sama baay ñoo ngi toog tey déglu waxtaan kon dégg ngeen li ma wax ci wàllu responsabilité yi waaye bu baax man lay ziar yàlla yàlla fay jërëjëf sa baayay jaasi lislaam taxoona leen woon sa barka sayyidu raaya gis nga gaay yu baax yi yaroo ci école suñu borom ku bokkul ci lii ku bokkul ci yii jërëjëf Biram yàlla na yàlla fay waa Canada jërëjëf gay na farma sa baay jaasi islam nekk ci yoon réussir ñor di ci ñeneen ba ñooñu réussir dama ne ku bokkul fee ci yii ngay bokk dëgg li may bëgg a wax ci ñii ngay bokk xam nga ñooñu ñan ñetti groupe lañu mooy koo xam ne xamul mission mu ngi ci àdduna waaye xamul mission ndax dégg nga ko ak koo xam ni xam na mission waaye nekku ca ak koo xamante ni xam na mission mangate waaye ba mu ci nekk mënagul moo ci ñëw jël ko yóbbu ñett ñi benn léegi nag ma lay conseillé yow mi xamul sa mission li rek laa lay dénk mooy na nga imaginer mooy na nga xalaat bis boo fi jógee loo bëgg nit ñi seedeel la ko yow mi xamul sa mission xalaatal rek bis boo fi jógee loo bëgg ñu waxal ba pare aussi boo dajeeg sa borom léegi lan ngay wax ak lan mooy sa lay ki xamul mission nag laay wax bi ci des ki nga xam ni xam na mission moom waaye nekku ci kaw suuf xam na ko waaye nekku ci kooku lii rek laa lay conseillé mooy bàyyi xel ni dee day bette te heure bu jot mën na ñëw yow mi xamul xam sa mission te nekk ko ci bàyyi xel dee ñetteel bi ki nga xam ni xam na mission ma nga ca waaye dafa départ rek wala pour moom ci jël ko kooku mbiram nag moom dañu koy bàyyi ak sunu borom mbokk yi ci ñett yam la waxoon benn baax boobu maa ngi ñëw nag ci ñaari ba ci lu gàtt ndax ba ñu jël sa temps ñu si kan rek te ñaan jox kilifa yi ñu waxtaan xoolal ñaareel bi mooy waxoon naa la kii dafa xam lu tax mu ñëw ci àdduna ba xam mission waaye kii dafa am ñeenti responsabilité yoo xam ne ci mbaggam la tegu mooy mag ñooñu ñu xam que yow nag ñeenti responsabilité yooyu laa bëgg nga jox ma sa xel baal ma rek jox ma sa xol
ma wax la ko boo ci nekkoon nga yokk ko boo ci nekkoon nga téye ko parce que loolooy dëgg xam nga bu njëkk bi mooy lan ku ci ne ci ñun nga jël responsabilité yi digganteem ak borom bul ci tricher bul ci tricher xoolal yàlla la moo la moom kenn moomu la jël sa responsabilité nga wéetal ko te bu ko bokkaale ndax yaa ngi dégg bu ñu bokkaale yàlla bokk ko nan ko jaam jël sa responsabilité na nga contrôler say wax na nga contrôler say jëf bokk ko dégg nga mën naa leen def ku yàlla may nga di lekka dunda kono ki nga war kaa di jaam ndax su ko neexee mu rey la kenn mënu ko na leen daram ki nu saako sëriñ si ñoo di ko di xol yi maasa yaa ne yoon waaye gaa ñi médité leen ci nit ku yàlla may nga di lekk dunda kono ki nga war kaa di jaam ndax su ko neexee mu rey la kenn mënu ko na leen daram ki nu saako si ñoo di ko liiga di maasa yaa ne yoon yàlla ba ñu ne innahu ala kulli shay'in qadir la lépp mat téléwul daal tane dafa bëgg ku ko ni yawa yàlla nee na yow na aadama in futtani futtuka yow doomu aadama soo ma wanee ginnaaw rek ma wan na ginnaaw parce que su ma la wanee ginnaaw yiw yëpp a wan na ginnaaw moo tax kon sa wayoo daf ma yëngal laa ilaaha illallaah jalla jalal ma dégg jamono bu ñuy tudd yàlla am na ñoo xamante ni dérange waaye wa izaa zukira allaziina min duunihi izaa hum yastabshiruun bu ñu waxee ñeneen rek ñu yuuxu xoolal ki musique di jooyloo te laa ilaaha illallaah ko jooyloo xoolal ki gis artiste sonn ko jël alalam jox jax ndax la muy way ci wayi adduna mooy boo xam ne du ci am mu daaneel la. weddi laa jël Cheikh Mbacke Lahi ki wax laa ilaaha illallaah wax nga dëgg di wax laa ilaaha illallaah di yëngalu la kon waxaatal ba di ma dégg. laa ilaaha illallaah. jàll jàll. noonu ba kat ne allahu akbar allahu akbar xoolal noonu dama yegg kii ne ko góor ga toog ci ne ko kazabta waxoo dëgg yàlla maa ngi ko waxoo dëgg mais ñëpp song ko ne dañ koy rey buur bi ne bala ñu koy rey nanu expliqué lu tax waxul dëgg mu ne gis nga kii fi mu taxaw allahu akbaram ji bu doon dëgg la fi mu taxaw dina ko tax gaa yi lee buur bi nekk jëmal nga noonu mu ne allahu akbar foofa dal di màpp addi yéen la anzalna hada alquran ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi laallahum yatadakkarun la ilaha illa
jaaxle boobu nag kenn def ko ku dul yàlla moo tax ma ni damaa yeewu jaaxle naa yàlla li di la Mama,